jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de Ousmane Sonko ak avocat yi koy layal ñoom nag daal di booloo rek seen biir ginnaaw gi la ñu bëgg mooy amal nag loo xam ni kon DGE maanaam rek kër gi saytu wàllu élection yi kon war na ko mën a taxawee daal di rek ñu topp ko kon nag ba ñu jox Ousmane Sonko lu ñeel fiche de parrainage am yi lee ndax bu ñu sukkandikoo ci article L13 bu code électoral bi nga xam ni moo wane loolu mu ni Sénat kon dafa rek war a jox ko ci loi yi électorale la mu tëral ginnaaw autorité administrative yi ak parti politique yi ba ci candidat ak électeurs yi ak képp koo xam ni kon respecté wu rek lu jëm ci dispositif yi nga xam ni kon yoon tëral na ko ginnaaw googe mu jàpp ni kon Sénat ak pouvoir bi nga xam ni am na ko tey jii ba ci action ak cadre opération électorale yi nga xam ni ñu ngi koy amal ñoom la ñuy xaar kay mooy fi mu nekk ni ñu doxal yoon rek daal di jox Ousmane Sonko li mu daal di moom El Malick Ndiaye daal di nay xamle kon ginnaaw situation bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy daal di dund ak jamono ji tamit wàllu wér-gu-yaramam mu jaaxal leen jëm rek ci ni nga xam ni moom rek la daal di def nag muy bañkat bile moom Ousmane Sonko di xeexal nag réewu Sénégal rawatina Afrique jamono jooje kon ñu ni ma nga rek ca daal di rek lu ko metti ak loo xam ne tey jilee tiis na loolu ginnaaw xiifal bi nga xam ni moom la daal di dëkkee.